donc 1895 le 5 septembre ci lañ woote woon ci Ndar Serigne Touba ca la yegg keroog ci bureau Ndar keroog la gisee ak tubaab yi mu doon bis bu doyoon waar keroog ci l'islam 5 septembre 1895 mu doonoon bis bu doy waar ci l'islam bis bu metti woon bisu keroog bis bu jaxase woon ay nit bisu keroog bisu tiitaange doonoon bisu njàqare doon bis boo xamante ne histoire du ko fàtte mukk du ci côté tubaab mais du ci côté l'islam mu doon bis boo xamante ne Serigne Touba dafa demal l'islam bi yëpp la fa demal keroog l'islam bi lépp la yool amul murid amul xaadir amul tijaan amul sazali ñëpp dañoo désister Serigne Touba moom ci boppam moo existé bisu keroog Georges a Cheikh Ahmad Bamba moo mujj ñëw ci Serigne yi bi mu ñëwee fekk na ñëpp signé li leen tubaab bi signé loo ba mu ñëw fee daf ne man duma signé loolu lañ leen doon signé loo bokk na ci yàlla dañ koy weddi du yàlla il faut nga ne yàlla amul da nga wax ne alxuraan it du téereb dëgg téereb gént la maanaam lu ñu fabriqué la mais du téere bu bàyyi koo ci yàlla di nga weddi Seydina Muhammad ne Seydina Muhammad du yonentu bi yàlla boo noppee ne l'islam mii du diine Cheikh Ahmad Bamba ba mu egsee daf ne diidit man raditu billahi rabban wa bil islami diinan wa bi sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasula sallallahu alayhi wa sallam man munumaa wax mukk ne yàlla amul yàlla képp laa jàpp ne moo am mooy yàlla kooka képp moom laa am boolewuma ko nag ak keneen dendalewuma ko ak leneen l'islam itam moom laa gërëmuloo mu doon sama diine sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ma doy mooy sama yonent daal def signature am wane ne lii moo di sama signature teg ca qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad ngir bis booba dafa xaw a doy waar ndax c'était 1895 du feneen Ndar la woon Sénégal bis ni tey boo demee Ndar dafa fees del ci bureau gouverneur ci kanamu gouvernance ba fa la ñuy jullee ñaari rakkaay xanaa bis bu doy waar la bis la bu ñu war a bàyyi xel mu doon bis boo xamante ne bisu tous les Sénégalais mais tous les Africains xam ne kon africain bu nekk waroon nga cee xam ne lii Cheikh Ahmad Bamba moo ma ko defal bisu keroog la deru nit ku ñuul tàmbalee yëkkatiku ba suñu bisu tey keroog la tubaab tàmbalee wekk ab sëriñ ba suñu bisu tey mais keroog itam la nit ñi xam ne nitu yàlla am na parce que nitu yàlla du ko bàyyi mu suux donc Cheikh Ahmad Bamba moo wane ne maanaam ku far ak yàlla far la ba ku far ak yàlla waroo tiit loolee ci Cheikh Ahmad Bamba lañ ko gisee ñàkk tiitam moo tax tubaab bi mënul ci moom dara kon nga xam ne ñaar rakkaay Ndar yooyu lu mat a bàyyi xel la ñaar rakkaay Ndar yooyu ñaar rakkaay géej yi moo ci topp nga xam ne ci biir ñaar rakkaay Ndar yi bisu keroog nombre bi moo nekkoon 83 marabu 83 marabu dañoo seetlee 83 marabu yiñ gën a yaakaar ne Afrique ñoom ñoo ci ëpp doole ñoo ci ëpp mbooloo ñoo ci ëpp ngëm ñoo xamante ne ni suñu leen woon tey rey leen Afrique sëriñ du fi des wala sëriñ bu fi desati da nga ragal moom sëriñ Tuubaa moo nekkoon 84e ñëw na fekk 83 yëpp signé li tubaab bi wax mu ñëw yegg si ne man duma ko signé ñu ne ci ay kii dana toroxaale no dana deeaale no billaahi doomu Mor Anta Sali ji moo doy waar musta ànd ak nit ñi ci lu ñu ànd fekk waxoon nañ ko ci kër ga avant ñuy ñëw gatam nañ ko ne ko li tubaab bi wax nañ ko wax te ñibbi pour mu nangu waaw mu ne leen mënuma ko ndax damaa jàng ci alxuraan fu yàlla di wax ne yéen ñi gëm yàlla lu tax ngeen di wax lu ngeen dul def comme nag ñun dañoo woote woo gëm yàlla man daal sama ngëm yàlla mayuma man may wax lu ma dul def lu ma wax rek dinaa ko def. baat boobu nar nga ko bantuwaat sax. waaw yéen ñi gëmul. yéen ñi gëm yàlla. yàllaa ko wax. yaa ayyuha allazina amanu limaza taquluna ma la taf'alun yéen ñi gëm yàlla
lu tax ngeen di wax lu ngeen dul def Sëriñ Tuubaa ne man sama ngor ci sama ngëm mayuma may wax lu ma dul def ñu ne ko ad-dunya liman ghalaba addina ñeel na ki nga xamante ne nii moo noot te tubaab bi moo nu noot est-ce que gis nga armement bi tubaab bi yor gis nga quartier bi mu yor mu ne duma ko xool sax yàlla laa xool moo tax ba mu egsee ci bureau bi tubaab bi jóg bëgg koo nuyoo dafa feltoo ak moom foo rombante ak moom ñu lalal ko jaram mu julli ñaari rakka yu yàgg lool tubaab bi door di ko xaar toog di ko xaar ba mu paree ñaari rakkaam yi ba noppi soog a wëlbatiku gestu ne ana ku ma woo ana ku ma woo tubaab bi ne ko man maa la woo mu ne ko ana yaay kan ba di ma woo mu ne ko man maay borom Ndar mu ne ko dañ lay jëy moomoo Ndar danga fi jóge lu yàgg Ndar nekk fi kon moomoo Ndar kii la bind Ndar moom Ndar lépp mi ngi dëggal rek moom ne yàlla mooy kenn te yàlla mooy buur bi ñu war a jaamu yàlla mooy ki nga xamante ne nii képp koo xamante ne yaa ngi xalaat boole yàlla ak leneen dangaa réer donc Georges a Cheikh Ahmad Bamba daal di wax lii ca bureau ba ca Ndar nangu nañ ko ñëpp nangu nañ ne Cheikh Ahmad Bamba moo wax loolu damay wax ni la mbooleem ulama yi ba ci arabisant yi nga xamante ne ñoom ñoo ñëw di weddi tey nangu nañ ne bisu keroog lii la Sëriñ Tuubaa waxoon parce que histoire da koo bind mu ne leen tubaab ba mu nekkaloon moo gën a xereñ ñëpp te tubaab bi bàyyiwu ci dara lépp lu mu jotoon ak Sëriñ Tuubaa bind na ko lu ko Sëriñ Tuubaa waxoon rek bind na ko lu mu jëflante ak Sëriñ Tuubaa bind na ko kon kii mooy ki nga xamante ne keroog ba mu ñëwee wax ba pare sëriñ sëpp bàyyi nañ leen ñibbi moom lañ téye woon kon jàpp naa ne lam wax bañ téye ko lam def bañ téye ko ak ndaje wax bañ bàyyi leen ak lañ def bañ bàyyi leen du benn. kon kenn ku ne ñibbi nga sa kër Cheikh Ahmad Bamba rek la tubaab bi téye la tax mu téye ko mooy la mu nangul yàlla est-ce que yàlla dina ko seetaan moo tax Serigne Touba dafa jënd yàlla day jaay mu jënd ku am njëg nag sañ ngaa maye dañuy nangu ne xéewali yàlla kenn mënu koo gaw laa ta'uddu ni'matallah xéewali yàlla kenn mënu koo gaw may yàlla yi kenn mënu koo gaw buñ ko utal yemukaay kenn mënul ne fii lay may yàlla tàmbalee fii lay yem yàlla ku ko neex may la mooy fa'aalun limaa yuriid moom lu ko neex lay def kenn du ko ne lu tax yàlla fa mu dencoon Cheikh Ahmad Bamba ba Cheikh Ahmad Bamba yegg si ci période bii tey mu soog koo génnee jox nu ko dafa doon dimbal ci axiru zaman parce que su Cheikh Ahmad Bamba ñëwutoon un guide comme lui un serviteur du prophète comme lui nit koo xamante ne nii c'est un homme de Dieu ñëpp bëggandoon ko xale yëpp daw utali ko te woowul kenn fu Cheikh Ahmad Bamba masa toog nit ñi ñooy daw di ko wër mais Cheikh Ahmad Bamba musul woo kenn musul ne kan kaay nu ànd ci yàlla musul ne kenn kaay ma nekk sa sëriñ mais nit ñi ñoo gis Cheikh Ahmad Bamba xam li nekk ci Cheikh Ahmad Bamba di ko yëg di ko yëg di ko teeylu di daw di dem ci moom bu fekkoon ñu ñàkk xam-xam lañ danga naan ñii dañoo réer mais Cheikh Ahmad Bamba ñi mu jëkk am ay kàngam lañ kenn ku ci nekk amoo morom ci Sénégal ñi gawoon Cheikh Ahmad Bamba amul ci kenn koo xamante ne dinañ la gam-gam le ak nit ci Sénégal te bañ ñëwee dañoo nekk taalibe Serigne Touba am na ñoo xamante ne wedd Serigne Touba moo leen andi woon bañ ñëwee dañoo mujj jébbalu ci Serigne Touba moo tax mayug yàlla kenn mënu koo gaw le 5 septembre 1895 mooy date bu historique la ci Sénégal date la boo xamante ne waruñu ko mukk di booleeg leneen date la boobu Afrique yëpp a ko moom ndax Cheikh Ahmad Bamba su fekkoon Sénégal daw la liggéeyam boobaa dañ naan Cheikh Ahmad Bamba c'est un Sénégalais mais c'est un Gabonais Cheikh Ahmad Bamba c'est un Congolais parce que yóbbu nañ ko Gabon yóbbu ko Congo yóbbu ko Conakry donc presque dagal na Afrique fenn fu nekk yóbbu nañ ko fi ci exilam ngir seet dañuy seet fu mu war a gën a tumuranke fa lañ koy yóbbu mujj na dañ koy yóbbu fi barab ngir mën a mucc ci moom loolu lañ ko doon yóbbu nañ ko yóbbu barab sangam suñ ko fa bàyyee danañ mën a mucc dana mën a dund moom la muy dund ñun ñu dund la ñuy dund mais ba muy dellusiwaat ci ñoom duñ ko yëg ci moom loolu lañ ko doon yóbbu nañ ko yóbbu barab sangam suñ ko fa bàyyee danañ mën a mucc dana mën a dund moom la muy dund ñun ñu dund la ñuy dund mais ba muy dellusiwaat ci ñoom duñ ko yëg mu mel ni kon ñoom dañoo dem ba lëj ci Cheikh Ahmad Bamba ñu soog koo delloo Sénégal waaye waajtaayu dem wi rek
bis boobu rek dafa doon bis boo xamante ne ci l'islam kenn mënu koo fàtte muy bis bi sëriñ si gàddee seen ngisi di ñibbi ñu ne kan lañ téye ñu ne doomu Mor Anta Sali di lañ téye mu wax lu ëpp mënoon naa def ñu ñun rek ñu ànd ñibbi waaye daa xamul tubaab bii ak armam yi mu yor ak ndawam yu sawar yi mu yor fa mu ko jëme day bu ko xamoon du ko nangu ñii di jooy ñii di reetaan ndax ñii dañ naan moo ko tey ndax digal nañ ko te ay baayam lañ moo fa gënoon nekk xale ña fa nekkoon ñëpp ñii ñoom ak baayam ñii ay moroomi baayam lañ ñii ay magam lañ kon ñoom la fa nekkaloon moo fa gënoon nekk xale ci âge waaye moo fa magoon ci baatin ni yonent bi meloon ci biir yonent yi noonu la meloon ci biir xut bi yeeg laxtaab yeeg awliyaa yi da ngay ñëw fii gars yi ne la ci histoire Seydina Muhammad ñu ne awaluhum Muhammad wa axiruhum Muhammad ki jëkk ci yonent yi mooy Muhammad ki ci mujj mooy Muhammad kon fii itam boo ñëwee awaluhum Muhammad wa ahmadu wa axiruhum ahmadu moo demee ci alquran sa yaati nabiyun min baadi ismuhu ahmadu Jésus Christ lam doon wax gaay mi daf leen ne dana am beneen yonent buy ñëw sama gannaaw su ñëwee turam ahmadu la tudd ahmadu boobu réeral nañu bari parce que bi sëriñ Seydina Muhammad ñëwee tudd Muhammadu ñoom xamuñu turu ahmadu liñ doon xaar mooy li Jésus Christ waxoon ahmadu la wax te si Jésus Christ fa mu xool mooy message bi nga xamante ne moom la yàlla def ci laxwul mahfuus muy ahmadu moomu mooy Cheikh Ahmad Bamba mii moo tax taggkat yonent bi yëpp tagg nañ ko ba pare waaye dina ne takkandeeru yonent bi nii la daan féete yonent bi wala nii la ko daan def déedéet yonent bi amul woon takkandeer Cheikh Ahmad Bamba mooy takkandeeru yonent bi day jëmm ju ñëw bàyyi takkandeeram bi takkandeer bi ñëwee moo war a mottali ab liggéeyam moo taxoon mu ànd ak fit moo taxoon mu ànd ak dal moo taxoon mu doon ko ñeme waaye moo taxoon mu xam fa mu jëm waaye moo taxoon mu xam li muy def Georges lii moo tax Cheikh Ahmad Bamba tiitul raful bisu keroog boobu ndax xam na ne ñii ma jàkkaar loolu maa leen man duma seen morom man li ma yàlla di liggéeyloo sans mission la sans mission day mat kon mission Cheikh Ahmad Bamba nii la ko Cheikh Ahmad Bamba matale mu doon loo xamante ne c'est pas parce que dafa historique rek yem ci mais dafa doon loo xamante ne nii maanaam benn sombal la bopp mboolem kuy africain war nga koo mën a ŋàbb di ko tiitaroo muy fa def Cheikh Ahmad Bamba xam nga kii nga ne waaw ñu ne kii kan la nga ne mooy sauver honneur der bu ñuul ñi ñuy wax fii ay sauver honneur der bu ñuul ay nangam ak i nangam mais ce sont des guerriers koo ci net lañu naan barab sangam lañ ko rey Cheikh Ahmad Bamba moo fi songoo ak tubaab bi 8 ans yu manqué tuuti samaniya hijjajin ila qalil 8 ans yu manqué tuuti dellu si waat Sénégal tubaab bi moo ko delloo si dawul signé wul retiration d'engagement démissionné wul mais tubaab bi moo dem ba ne ko attanuma la kaay ma delloo la. mu jàpp fu mu jàpp rek. mu jàpp fu mu jàpp fa mu jàppoon mooy yàlla rek ba ñu fekk si ko ci yàlla mooy yàlla rek. kon kii daawa bi mu defal Afrique mënul am ku ni toll ñu war koo xam war koo fay njukkal googu nag ci lañ nekk nii. 5 septembre lan la représenté ci yoonu murid 5 septembre dañ naan lan la représenté ci yoonu l'islam mais ci yoonu catholique en même temps. teg ko ci Afrique rek. waaw kon Afrique yëpp lim ci représenté mooy Cheikh Ahmad Bamba moo dagg buumi njaam yi bisu keroog ci le 5 septembre ne tubaab bi doo dara li nit ñi di ragal ci yow ragaluma ko ndax man xam naa yow doo dara. anafu wa durru min arrahmani laysa min abidaani wa suudaani njëriñ ak lor ci yàlla rek lay bàyyikoo ma mën a tiit man Serigne Touba waaye du njëriñ luy bàyyikoo ci nit ku ñuul wala nit ku weex du lor buy bàyyikoo ci nit ku ñuul wala nit ku weex boo mën a saalit loo yéen amu leen lu ngeen ma mën a jox ba tax ma weddi yàlla amu leen lu ngeen ma mën a def ba tax ma weddi yàlla kii mooy Cheikh Ahmad Bamba donc moom xamoon na fa mu jëm xamoon na ñi mu jàmmaar lool xamoon na moom ki nga xamante ne moom lay liggéeyal muy yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam